màggal gu mag gi la nu am muy bésu cant ki ngërëm ndigal la nan jóg jëfe ko nan sant day ci li nu am màggal gu mag gi la nu am muy bésu cant ki ngërëm ndigal la nan jóg jëfe ko sëriñ bi nee na lu mu am ci bésu mag bi la ko am nun ñi ko yaakaar lu nu am ci lan ko am kon jàpp ko nee na budul woon bi le des kon sunu yaakaar dina tas te lun fi sàkku dun ko gis war na ci nun nu fonk ko bis boobu moo fawxa jihaad moo fawxa yi lu dul jihaad te loo fa sàkku fi jihaad yëgal ni loola am nga ko màggal bi moo di ndigalam war na nu xam ay ndigalam ba lun fa jëf muy ngërëmam moom mi ko saytu téye ko nan farlu jàng alxuraan tey jàngi diiwaan ak a ñaan di bernde ay lekk ki naan moo di ndigal li téye ko di jàng ay xasaayidam di yëkkati wàccee karim di togg ataaya di xiim ku ñëw ci bés di fonk ko te daaji nay daaji cosaan yu sëñ bu mag bi taamu woon di roy ca wuur bu mag ba woon fa ñu awoon nga topp ko jiital ci bés gàttandu ko dalal ci bés màggale ko tofal ci bés gungee ko mooy lu nu war ci fonk ko jiital ci bés gàttandu ko dalal ci bés màggale ko tofal ci bés gungee ko mooy lu nu war ci fonk ko ku fonk gan gàttandu ko doo toog mu ñëw nga nuyu ko ku fonk gan it gunge ko doo toog mu dem nga tàggu ko kon nanu waaj gàttandu ko te bu ñëwee nu fonk ko te muy tamit nu gunge ko ndigal li mooy luy fonk ko nun noo fi am lu kenn amul Cheikh Saliou nu xëy bégal defal nu tey lu kenn amul kon nanu farlu téye ko Cheikh Saliou ni màggalam ci sunu màggal la ko lëm nee na du ñaar mooy màggalam moo tax nu man lii xam nga ko yal na ko yàlla yokku wér ak fan wu gudd mooy defar mbiru muri yi yal na wér te lu mu ñaan dur may ko ko te is bu yëpp a ngi gërëm ngi xam ni tey jii li nu am